asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla jël si yeneen solution ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen si tey dugubu suuna bi la ñuy waxtaane dugubu suuna comme ñëw nañ si maanaam bañee dugub bi tey si dugubu suuna bi njëriñ la ñuy wax. dugubu suuna ñu ko wax le petit mil le Pennisetum glaucum ñu ngi koy wax fii le Pennisetum glaucum wala Pennisetum americanum mooy nom scientifique bi Pennisetum glaucum wala Pennisetum americanum mu nekk nag dugub njariñam dafa yéeme tey boo gisee ku am biir buy daw jëlal si pepp mi rek nga xooj ko su ndox bàyyi ba mu yàbbi jox ko naan biir day arrêté. ku ngaana feebaru ngaana soo ko dee xooj di ko naan da koy faj. day faj soppis mooy blénorragie feebaru soppis feebaru sëy ñax soppis tibal sa loxo ba mu fees xooj ko su ndox bàyyi mu fanaan nga xëy naan soo ko def suba ak ngoon dafay raxas loolu ba mu dañ sa deret. soo amee maux de rein muy mettitu ndigg jëlal aussi toujours si pepp mi nga xooj ko di ko naan da koy faj. koo gis nag mu lekk lu am poison lu ko war a gaañ empoisonnement wutal sa loxo ba mu fees ci pepp mi nga xooj ko bàyyi ko ñaari waxtu si biir ndox bi seeg ko jox ko mu naan bu soobee rek seen bëgg waree kooku lu am solo la. jigéen jiy sëy te mënta am doom mu jafe ko lool na jël pepp mi di ko faral di xooj di naan da koy dimbali. ki am règle douloureuse bu ko defee day dañ ki am jaare waxoon nag sax muy biir bi da koy dindi. soo jëlee nag caru garab bi nga fay ko ba mu sew bu ànd ak xob yi xooj ko su ndox jox ko ki am paludisme muy sibul daf koy arrêté saa si. ki nga xam ne nag dafa am ictère yaram bi mboq di jaune na jël reen bi baxal ko di ko naan da koy dindi. soo bëggee am nag le dernier mot si n'importe quelle affaire coow loo gis nga am sa dëgg yow yàlla dafa si dëgg da nga koy boole gën a wax le sida linifolia garab yëpp ngay jël sida linifolia bariwul Sénégal nag mais bari na Côte d'Ivoire ñun le sida rombifolia rek moo bari fii xëy na nag boori Casamance bi ñàkk mu am fa mais ngeen gëstu ko mu le sida linifolia. boha hui la ko malenke ya fi ko do ar boha hui kooku soo ko boolee ak dugubu suuna nga war ko def ko sunguf di ko ruy dugubu suuna bi koo coowal si kàttanu yàlla yaay am dëgg loolu moom xam-xam mag ñi la. beneen bi mooy ñi néew doole si wàllu sëy nañu bind lii ma leen di wax nii wala xat adala minkum jibilan kasiran wala xat adala minkum jibilan kasiran xooj ko si ndox boole ko pepp mi bàyyi ko ba mu fenn ñu koy